wallahi wa taala sëñ Touba yaakaaru yonent bi yàlla la yaakaar ñun ñu yaakaarul sëñ Touba yàlla lan yaakaar bi laale sax yaakaaru dañ ko wóolu yaakaar day tas barke borom Touba yaakaar day tas di dañ koy wóolu yàqin lañ ci am yàlla dañ ciy teg loxo ñun dëgg la de lay la si waaw sikki di ñun ñu am yàlla ay séddale yàlla yàlla nekk si moom kese ku ko amut amoo dara loo mën a yor nag boo dee dugg sa war ak moom isil utaw laay fitu ko xadaa inde soiril malaka yi ne abada sëñ Tuubaa ne poñan mi ngeen diw lu mu bari bari jëriñ ci laaj bi yaari malaka ya dara moo yor tontul malaka yi moom la ñu jox kuñ laaj yàlla fii nga gag boo duggee ci bàmmeel wala malaka yi laajee nga gag buñ la ko laajee fii gisoo ko boo dee noo koy gisee yaa ngi ne xaaj diggante asamaan ak suuf léegi nag dugg nga ci pukk su ndaw noo koy giseeti biir bàmmeel gisoo yàlla diggante asamaan ak suuf dugg biir bàmmeel noo koy gisee da nga koy gis nëb nga bu yàgg ci di tàqali koo sawaay sax yi lekk yàpp wi sax yi yax yi ne ci suuf si rek nga naan kookoy nit moo tax waa ji ne saxi Tuubaa yi sëñ Tuubaa day na liggéeyaale ndax ñoom yàpp bu bees la ñuy lekk mais sax yi jogo yi dañuy xiif yow ma ne ko sax yooyu sax de waa jàkk fa yóbbu sax yi fon lañ ne nga defee sax yi mi ngi ànd ak nun nii barke borom Tuubaa boo dee rek ñu lekk la ci yow lañ ne mais boo xamee yàlla ay leer la ñu doon ay tëmbi or jamaa duñ lekk sa jëmm mais boo réeree yàlla ëllëg ñu soppali kuy sax lekk la dëgg la bàmmeel got sax yaa ko fa yóbbu waaw loolu nee na néeg boo xaye tee lañ ko takk gaari gi tee la xadd bi tee la lal bi tee la nga tëri ci ay matt matt ne yaa ko fa yóbbaale ku dugg ci bàmmeel gis lëndëm yaa ko fa yóbbu amul sikk bu la fa jaan fekkee yow la bu la fa mbaam fekkee yow la bu la fa xatte léppay fekk gaa yi ci bàmmeel yi amul sikki sàkka barke rasulullahi ana bàmmeel yi fañ la ne sëg yi ñu gas bokkut ak sëg yi yàlla yi dëgg la de yi ñu gas fi naan ay bàq ya loolu ay sëg la barke Rasulullaay sëg ya ña ngay dox ak seen bàmmeel ci la sëñ Baara Mbàkke daal di war ñaan daa jàtt si yéefa seen soxna mu nga bal koy bagaasam mu dem ba këram mu dellu bàyyi soxna mu dellu ci kii waaye loolu kañ tubaar kan loolu la gaa yëpp def dañ koo xamul war ko dee amul sikk sëfal loo ko say bagage dëgg la de wala dellu ci bàmmeel bi yow nga tëdd sa néeg di nelaw te xamoo ci dara la ah bari na ku ñuy siyaara nee na fekk bàmmeel dégg nga borom ma nga safara sax nga duwee naa est-ce que du maanaam borom bàmmeel bi sax moo saf gaa yi indi fi borom bàmmeel mbir yi dafa kéemtaane ba yéeme kenn mënu koo wax dëgg la de moo tax waaj noonu maarifa mu ne man xaw ma mënu ma koo wax wala bu ma ko waxee sax duñ ko xam mu ne maarifa kon noppi la looy waxati ku dem pale da ngay déglu kàddu président loo fa coow de waa gi ci yàlla da nga dal ne teg waaw dégg saay wet gu nekk sawaay mu fay wax ak yow sa yaram wi di ko dégg sa tànk yi di ko dégg sa waaw lépp cër yi nopp loo ngay dégg ci nit mais bu yàlla cër yëpp a koy dégg tànk bi da koy moo tax tànk day gis yàlla loxo di gis yàlla gisoo loxo mi day gis lëndëm lu mu lëndëm boo ci biiru jaawale gémmiñ du gis gis de teeti ba dugal ko ci kenn mos ta gis seex di dugal ci nopp noo ko tey duñ def ci bët duñ def ci bakkan fenn rek la même gone gu tuuti gi foree ci suuf ci gémmiñ gi lay def waaye ku yor mbir yi yàlla allahu akbar la ilaha illallah suñ diw kay sëñ diw boo demee deena bu yàgg ne moom nga yaakaar ñu fóol ko buñ ne ko sa tëli bi deena mu ne kañ la kañ la dëgg la de kañ la kooku ni mu lay ramoo ci biir ba mel comme yëgut bi nga la ngay daj fa dee sukkuraat sax yëgut la fa daj barke Rasul la yëgu ko kañ la yëgu kañ la kañ door a tartari nag fu mu jëm na da koy taxaw man da ko war a taxawal mu koy taxaw daara jox heure nag da ko war a taxawal xam nga taxawu néew bi taxawal jëmm ji moo ko gën mu taxaw ci maqaama rabbi yi mooy taxawu gaay daal bu ñuy jullee mu di fa teew bu ñuy sol mu di fa teew ñu dem nga des tontu bi la ko fay des yaa ki nga àndalan yéene fa des xam na la du sëñ Tuubaa ay ka taxawu sëñ bi kooku moo lay taxawu ba dugal la sa kër bu dee àjjana bu dee safara loolu borom daal wax def lim nu digal rek bàyyi ko lim nu dig fu mu nu jëmee coobare bu dee àjjana bu dee safara bu di feneen dëgg la ah loolu la borom daal wax di xamul fu mu jëm ci yàlla rek yàlla nee na moo xam fa mu nu jëmee ñun waaye ci moom rek leen jëm nun de keneen motuñu borom kenn attanuñu laa la waxal man benn kawar kenn mënu ko changé ci ñun wala weer ah matière bii yàlla bindee nit bindewu ko mbaam bindewu ko xar ak fas moo tax ñu me ngaa jël sa jeexi jëm ci naw wala mbaam mi xaaj bi mais nit booy jël jeexi jëm ci yow ñu yeew la dëgg la de allahu akbar kan mooy nit kon
mu toog fii rek jël boppam saa jox ko fas yeeg mbaam yi nit ñu bari fas rek lañ bëgg ñii mbaam rek ñii xar rek ah am ñoo xëy xaj lañ bëgg nañ ko yor ñii jàppi golo yeew dëgg la. daa ngi nii ñu yor léegi lu ne laal ku nekk ak rek fa muy xëy ñu yor xat yi seen bopp yi. barki dee am na ko ma naan boo ma soon yàpp pitax ma ne xanaa pitax moom dundul saa waay boobu yàpp rek la am ah fii la ñu wax mais xamuñ pitax déggoo